xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et des numériques ginnaaw ba mu jotee rapport audit bi nga xam ne moom lañ daan amal jëmale ko ci ndimbal bi nga xam ne moom la ñuy dimbalee média yu nekk ci réewu Sénégal kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Alioune Sall ne audit yi nga xam ne moom lañ daan amal jëmale ko ci xaalisu ndimbal bi nga xam ne moo ngi toll ci 1,9 milliard de francs CFA te ñu koy jël di ko dimbalee média yu nekk ci réewu Sénégal ne audit boobee daal dinay wone que ne en 2023 daal dinañ ciy détourné lu tolloog 800 millions de francs CFA daal di koy jël daal di koy dugal ci secteur d'activité yi nga xam ne xaajuñ bay bokk ci secteur médiatique bi ci réew mii di Sénégal ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di jël ndogal daal di bloqué xaalis bi nga xam ne moom lañ waroon a dimbalee média yi ci réew mii di Sénégal ngir ñu daal di réformer waat bu baax système bi nga xam ne moom la ñuy utiliser ngir daal di jagleel ndimbal loolee média yu nekk ci réewu Sénégal ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne budget bi nga xam ne xaalis bi nga xam ne moom lañ jagleloon ngir daal di dimbale média yi ci réewu Sénégal daal dina koy yokk ndax daal dinay jógee ci 1,9 milliard de francs CFA daal di dem ci 2,7 milliards de francs CFA waaye ne xaalis boobee tamit du ci kullu média bu nekk ci réewu Sénégal lay daal di dem waaye ne ci média yi nga xam ne moom la état bi daal di reconnaître ne xaalis boobee ci média yooyee rek lay daal di dem donc ne balaa ñoo jël 2,7 milliards de francs CFA yooyee daal di koy distribuer waat média yi nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di reconnaître ne dinañ daal di réformer système bi nga xam ne moom la ñu war a daal di jaarale xaalis ba noppi daal di koy jébbal média yu nekk ci réewu Sénégal. donc ne média yu nekk ci réewu Sénégal te ñu daal di leen di reconnaître nañ daal di xaarandi ndimbal li nga xam ne état bi dina ko jël daal di leen koy jébbal te mu toll ci 2,7 milliards de francs CFA ci deuxième semestre bi maanaam ci mois de juin jàpp mois de juillet. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.